أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما بسم الله هذه الرحمن الحياة الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. mbokk ñi déglu dañu seetaan ñu leen di nuyu lislaam di leen wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di sant yàlla di ko gërëm ni ñu xiiwal baaxeeñu ba nekk ci biir weeru koor di woor alhamdulillahi rabbil alamin. may ñu kattan li may ñu fekkee may ñu tal li passé da yàlla na ko nangu li des yàlla nañu may kattani oor ko fekkee ko mu nangu ko itam. suñ tolloo fii li gën a jege ci li ñuy waxtaanee ci lu aju ci weeru koor mooy atte yi nga xam ne moom la nit ñi di jànkuwanteel bër bu set, ndax koor mooy bañ a lekk bañ a naan bañ a bànneexu fajar xare ba jant bi so. loolu nag bu fekkoon ñëpp di ko def rek em ca du aajo boroom xam-xam yi di gëstu lu aju ci ku juum walla ku defut loola, walla lu gën a bir di wax ci luy yàq koor walla luy wàññi koor. doomi aadama bi wooree ci li matale mooy mu bàyyi lépp loo xam ne mooy yàlla la, bàyyi lépp loo xam ne caaxaan la, moo xam caaxaan gu ñuy wax la walla caaxaan gu ñuy jëf ak yeneen cër la. mu bàyyi caaxaan, bàyyi mooy yàlla, bàyyi def ko. bu ko bàyyee du em ci bàyyi ga rek, waaye nag mu sóobu ca beneen boor ba tam, ci boor bu baax bi di def jaamu yàlla yi gën a taqoo weeru koor mooy alquranul karim ak lu ci aju, di ko jàng boole jàng ga ak settantal, walla di ko déglu ga boole ko teewlu, walla di jàng la nekk ca biir di luññatu ay maanaa yoo xam ne moom la alquranul karim ëmb, di ca yokk xam-xam ngir fas yéene jëfee, walla tudd yàlla di ko sàbbaal di ko màggal moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci turam yu rafet ya ak melokaanam yu kawe ya, walla li jàngale yeneen xam-xam yoo xam ne xam-xami diine la, te di ko jàngal yeneen doomi aadama, walla ngeen di ko fàttali wante. loolu yépp ci xeeti def lu baax la. bokk na ci def yu baax yooyu itam góor-góorlu di joxe di saraxe ci lépp loo xam ne doomi aadama bi nekk na ci kattanamam mën na ko, mu yuqi ko jëlee ko ci booram jox ko keneen ku ko aajowoo. lu am solo la dimbalante googu itam ñu góorgóorlu ci biir weer wi rawatina, nga xam sax comme ni ma koy waxee waxtu ne baax moom doomi aadama ji moom la war a saxoo. lépp lu baax daf ko war a jàng xam ko góorgóorlu ci saxoo ko itam, di ko yokk su ko mënee yokk ci biir weeru koor. waaye nag nekkul ne ci weeru koor rek la ko war a def itam, bu jeexee jeexal na ci, bu ñëwaatee mu commencé waat déedéet. weer la woo xam ne weeru jàng la, weeru miinal sa bopp dara la. ku miinut a joxe góorgóorlu ci weer wi di joxe ba weer wi dee, continuer ca joxe góogale
ndax nga gën koo tàmm loolu la jàng ma ngay def ci biir weeru koor wi loolu lay jëriñ. tudd yàlla ga nga ca tàmmal sa bopp fexeel mu continuer jàngum alquran mi ngi ci tàmmal sa bopp fexeel mu continuer di déglu alquran mi ngi ci tàmmal sa bopp itam fexeel mu continuer lépp lu baax loo xam ne yaa ngi koy def ci biir weeru koor ngir dabu baaxaayi weeru koor xamal ne mbaax googu de dëgg la de weeru koor de moo gën a foor yeneen weer yépp waaye nag mbaax googa moom dañ sàkku ci yow pour mu continuer ndéem yaa ngi dund. ab jullit nun lay defee day fexe di baax rek ci biir weeru koor ak ci biti weeru koor yépp bon ñu woytu lépp loo xam ne day yàq koor bokk na ca liy yàq koor lekk lépp loo xam ne lekk la bu jaaree ci bëli la jaaree mooy purux wala ci péngu la jaaree wala ci cub buñ solal boromam ak fuñ ko mën a roofal fa la jaaree ba egg ca biir ba lekk googu day yàq weeru koor dikki noonu naan goo xam ne itam egg na ci mbaaxu boromam naan googu le day yàq weeru koor bànneexu itam day yàq weeru koor yooyu yëpp ay yëf la yoo xam ne day yàq weeru koor bokk na ci li yàq weeru koor itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci xadiisul qudsi ne yàlla nee na koo xam ne bàyyi na lekk ak naan bàyyee bànneexu ngir ne day woor waaye nag bàyyiwut a wax mbuurent bàyyiwut a wax caaxaan ay fen yu ñu ooyee zuur bàyyiwu ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na yàlla nee na amut soxla ci kooku mu bàyyi lekkam ak naanam ak bànneexu bu ko yeboo mu naan bu yeboo mu lekk ndéem bàyyiwut zuur nag mooy wax ay nar yoo xam ne ay sos la ay kàcc la wala boog fen la boromam di ko wax kuy or ba pare di wax zuur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla amut ci soxla ci sa bàyyi lekk amut soxla ci sa bàyyi naan looloo tax lu mel ni jëw nit ku or war na koo teet ngir ne mbokkum zuur la ñoo bokk ndey ak baay moom itam doon na loo xam ne day xañ nit ki tiyaabo weeru kooram bu fekkee ne nit ki itam mu ngir rambaaj di jaxase diggante doomi aadama loolu jëf ju ñaaw la ñoo xam ne war na koo teet ku or du def loolu wala or di seetaan ci sa bët ay film yoo xam ne awraay jàmbur ci génne wala fii mi def lu bon la loolu itam ku or war na koo teet wala ngay déglu musique or di déglu musique loolu de baaxul ndax musique moom ba weeru koor ñëwutit musique baaxut yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na àdduna ngi nii di waaj a jeex bokk na ci màndargay ne nit ñi danañ naan sàngara ngir ne ñu ngi ko tuddee weneen tur nit ñi danañ jëfandikoo riba ngir ne ñu ngi ko tuddee weneen tur ndaxam sax nit ñi danañ dem ba daganal musique wax jooju ku koy xool ku ne di nga yëg ne dëgg jamono ngi waaj a jeex ndax ñu bari aayalatuñ musique sàngara si ñu koy naan riba bi itam mu ngi dox bu baax a baax bu boobaa doomi aadama nga xam ne jullit la ci biir weeru koor ak comme ni mu ko waxee di ko bamtu ci biti weeru koor war naa saxoo bàyyi lépp loo xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala aay na ko mu jubale boppam nag ci sàkku ngërmande yàlla nag mooy nga def lu mu santaane di def ay santaaneem bàyyi ay tereem lu yàlla santaane lu ne lum soxla la lu bugga la
lum tere lu ne soxlawu ko buggut ko doomi aadama bi war naa góorgóorlu ci di def ay santaane yàlla lépp loo xam ne ngërmande yàlla la mu def ko lépp loo xam ne yàlla aaye na ko mu sori ko lépp loo xam ne merum yàlla nga ca itam mu bàyyi ko ku sax ci loolu insha allahu tabaraka wa taala yaakaaram dana dëgër ne lii muy def te muy or day di farata ji jox na ko comme ni ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala waxee tëjee ko aaya ji njëkk ji wax ci weeru koor ne farataal na ko ci ñun ne la'allakum tattaquun weeru koor nag ay mbir moo ci ne ay yuñ ciy jànge moo ci ne ay yuñ ciy tàmmee moo ci ne yoo xam ne bu dajee ci doomi aadama bi dana wér ci moom la'allakum tattaquun ngir ngeen def seen digganteeg seen borom subhanahu wa taala wala ngeen def seen digganteeg safara lu leen di musal ngeen def seen digganteeg seen borom lu leen di musal ci am meram ngeen fexe ba am sànjam am meram bu mu tàbbi seen kaw mukk loolu mooy wéral la'allakum tattaqun buñ ko xoolee fiñ toll tey genn wàll ci weer dem na ñu jublu beneen genn wàll loolu danañ ci gën a jàngee suñ bàyyee xel bu baax a baax a baax li yàlla wax ne weeru koor daal yàggut ay fan la moo tax mu ne ayyaaman ma'duudaatin ay fan yu ndaw la ay fan yu ñuy compter la ñuy lim la bu yàggut rek lañ koy séentu lu gënut a yàgg rek ñu dugg ci tey genn wàll jeex na bon dëgg li yàlla wax ne ayyaaman ma'duudaatin la loolu dëgg la ay fan yu ñuy compter rek la ñu daal di jeex ci at mi tem làmboo nag lu rëy rëy dana am solo ñu fàttali doomi aadama yi ne weeru koor du weeru nelaw rek nelaw bëccëg wala nelaw guddi wala toog ci ron kër yi bañ a liggéey lépp luy jëriñ doomi aadama mën na caa ne wala ko koor ndëgëraay la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci coobare yàlla dajee guerre bu mu njëkk a dajee yéeféeri Makka ci weeru koor la woon borom siira yi di ko jàpp ci fukki fan ya ak juróom ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel ci gàddaay gi fukki fan ak juróom ñaar la yàlla dogal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi nekkoon ca Madina dajee ak yéeféeri Màkka yi mu doon guerre ku nekk xam na ne guerre amul ndox mu sedd guerre amul kër gooy toog guerre amul noppale koo kaay bon loolu ñun mën nañ cee jàngee ne weeru koor du weeru nelaw du weeru topp place yu sedd yi du weeri ndox yu sedd itam du weeri bañ a liggéey itam doomi aadama bi mën na cee taxawee liggéey bépp boo xam ne ñu ngi ko daan taxawee ci biti weeru koor ndéem kàttan na may ne ko ku nekk xam na ne su fekkee dellu si nañ ca nettali xeex bi nga xam ne moom la ñu ooyee Badr al Kubra ku nekk xam na ne saxaaba yi njëkk a rañaan ànd ak yonent bi aw gàddaay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee Makka dem Madina ñu bari ca ñoom seeni am seeni alal ñu ngi ko bàyyi woon Makka seeni gàtt ñu ngi ko bàyyi Makka ay xaalis seeni kër la ëpp ca seen moomeef Makka lañ ko bàyyi ndax xam ñenn ñi sax dañ nëbbu dem xam nga kuy nëbbu du dem du mën a yóbbu lu bari kon loolu wéral na ne ñi ëpp ca ñoom seen alal Makka lañ ko bàyyi lu dul ñu néew ci ñoom ñoo xam ne ñoom mënoon nañoo ànd ak seeni alal dem mel ni Usmaan ibn Affan radiallahu anhu ku mel ni Abu Bakr as-Siddiq radiallahu anhu ngir ñoom seen taxawaay ca société ba na meloon taxoon na ñu mën a yóbbu ci seen alal
gàttal wax ji mooy li ëpp ci saxaaba yi dem Madina dëkk fa bàyyi seen alal gannaaw te mënuñ caa jot. looloo tax bañ fa nekkee diir ba sax fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaxase al muhaajiruuna yi jógee Makka ak ansaar yi nga xam ne ñooy waa Medina, jaxase leen, boole leen, mbokkloo leen ci anam goo xam ne musta am ci taarix. bokk gu dëgër a dëgër la faslante seen diggante, buggante gu dëgër a dëgër la ji seen biir, jàppante bu baax ci diggante muhaajiruun ak ansaar, tabax fa société boo xam ne moom rek sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo ko musa tabax. ba loolu xewee mu yëg ne waa Makka yi comme niñ ko daan defee ñu ci seen rexla yiñ daan def, rexlatu chitaa wa sayf, dañ daan dem Shaam di fa jëndi, di dem itam Yaman di fa dem jëndi. bu seddee ñu dem ci bëj dex, bu tàngee ñu dem bëj Saalum. noonu lañ ko daan doxale ba nga xamee ne am na mbooloom jula moo xam ne jógee nañ Makka di dem Shaam muy njëgg ma. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ko, yëg seenu pare pour wëññeeku, ci la yónni ndaw yu koy seetal seen xabaar ba xam fuñ toll, ndax buñ ca jotee ñu nangu ko ñoom itam fayee kooku alali muhaajiruuna yi nga xam ne waa Makka yaa ngi ko siis nangu ko. ci dogal yàlla ñam yónni bañ demee ba fañ yaakaar ne ñooña fa lañ war a aw, ñu yëg ne dëgg la ñu ngi ñëw, xam seen xibaar it ne ñu nga ànd ak seeni bagaas, xamit seen xabaar ne ka leen jiite mooy Abu Sufyaan. ca lañ wëññeeku nag ñëw pour wax si nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dëgg la de ña demoon day ngi ñëw te nii la seen mbir tëddee. loola dogali yàlla la, ñoom dañ bugg a jël lii waaye yàlla lam leen bugg a jox moo gën a am solo. bañ dellusee di ko wax tombeet gawar ga njëgg ma egsi fa nga xam ne ñoom fa lañ taxawoon, gis fa ay màndarga yu wane ne am na ñu leen topp, te ñii leen topp seen jeexit tegtale na ne waa Medina lañ. ñu xam ne bon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi defi pexe pour nangu seen njëgg mi. comme Abu Sufyaan nit la koo xam ne ku xamoon palaas bala, xam yoon yi mu war a jaar, xam suuf si mu war a jaar, ca la bàyyi nag yoon wiñ leen xamee fi leen di gàpp, mu bàyyi yoon woowa daa di jël nag yoon wa gën a jege tefes ga, ca la mun a rëccee ak njëgg ma moom mu rëcc. terewut nag bam xamee ne am nañu koy wut, yónnee woon na Makka ci nettali ku ñu wax Damdam, moom la yónni ne ko dawalkat waa Makka wax leen ne seen njëgg mi kat waa Medina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bugg a gàttandu nangu ko, dañ fexe. ca la dam dem ci nettali yuuxu yam yuuxu, ñoom ñëpp ñu jël seen gànnaay yi xeex, fas yéene ñëw aar si seen njëgg mi. waaye ba nga xamee ne Abu Sufyaan nag moom rëcc na ba jaar ca tefes ga, terewut itam yónni waat na leen beneen ndaw ñu leen léegi nag mucc nañ ci tiitaange gi ñu doon ragal, mucc nañ ca. léegi nag mu ngeen a dellu, bu fekkee nag ci yoon di ñëw mu ngeen a dellu, ndax jàmm rek a xew, njëgg maa ngi nii dara manqué wu ci. waaye nag fekk na boobu yàlla tëral na moom am nattam ba pare,
waaw ñi génn Màkka te dootuñ fa dellu génn nañ ba pare te dootuñ dellu mukk ba yowmal xiyaam dootuñ dellu loolu yàlla natt na ko ba pare te foog mu am looloo tax ba mu leen ne dellu leen ñu ne déedéet duñ dellu de waaw Abu Jahl ne duñ dellu foog ñu dem waaw danañ dem ba place bu ñu ooyee Badar ab dëkk la boo xam ne ñu ci diggante Makka ak Madina xëj na Madina lay gën a jege mu ngi ci téeméeri kilomètre ak juróom fukk ak nangam bu njëkk ba nga xamee ne yoon wu mag wi defar léegi amagut nit ñi daan dem Makka ak Jidda fa dañuy jaare boo génnee Medina jaar Dul Xulayfa daal di romb dëkk yu ndaw yi nekk foofu am na dëkk bu ñu fa ooyee Musay Jiid ak yeneeni dëkk yu nekk ci yoon wi nga egg Badar door a egg Yanbo door a dem Rabigh door a dem Jidda wala nga dem Makka bu fekkee ngay dem Makka ñoom nag ñu jógee Makka nag ne nag mukk duñ dellu mukk Makka de foofu ñu dem nag ba Badar bu ko defee nag ñoom mbumbaay fa toog fa ab diir rey fa ay gëlëm yàq ci yàpp jigéen ñi woy ñu pati fa def fa daal lu mel ni festival bu mag waaw kontaan fas ko defee arab yëpp dégg leen ne Quraysh génn nañ demoon nañ Badar def nañ fa nangam ñu ragal leen ñu wegee leen loolu waaw ñoom noonu lañ ko dogale wala noonu lañ ko gisee boobu waaye nag yàlla moom fekk lim tëral mooy ne dafa am ci ñoom ñu génn Màkka te dootuñ dellu Màkka mukk ba yawmal qiyaam dañ leen di rey feelan dem nañ Badar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem Badar def nattuwaayu doomi aadama am fu mu dal defar boppam ba foog ne baax na pour jubloog yéeféer yi am na ku ko laaj ci saxaaba yi ku ñu ooyee Xubaab ibn al-Mundir bindkat yi ne mu laaj ko ne ko ndax fii ñu toog nii pour di fi xaar yéeféer yi pour xeex ak ñoom moom yow sa xelaati bopp la wala yàlla moo la wax ne ñu toog fii mu ne ko déedéet lii nag moom toog bi moom suma xelaati bopp rekk la ak it pexem xeex rek waaye du ne yàlla moo ma wax ne ñu wàcc fi mu ne ko bon nag nañ defee neneen ni ñuy defee mooy nañ dem kanam ba teen yi am ndox nekk suñ gannaaw nga xam ne ñun ñoo leen saytu ñoo leen moom yeneen teen yi nga xam ne ñoo fi des nañ ko màbb ba bu mu am ndox bu ko defee di nga gis ne fuñ dajee nii ñun rek a am ndox mu ñuy naan ñoom duñ am ndox mu ñuy naan ku amul ndox ku ne bu yàggee na la néew loo doole mu doon xalaat bu rafet yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu ñu daal di jël seeni teen yoo xam ne ci la ñuy amee ñoom ndox mu jullit ñi yeneen teen ya nga xam ne yéeféer yi war nañ caa mën a naa ne ñu màbb ko léegi nag yàlla dogal dab dogalam kenn ca ñoom forcé ne fokk ñu ñëw naan si ci ndox mi ngir xeeb gum leen xeeb ndax bañ leen seetee boo seetee ñi ne ci tund wi yàlla noonu la koy nettalee al udwatu al quswa wal udwatu dunya la ko ñi dañ nekkee nii ci aw tund ñu nekkee nele ci aw tund 300 ak fukk ak nangam ci aw tund nga xool weneen tund junni ak nangam wala du jóge junni nekk fa wax dëgg yàlla màndaxawuñ ñoom nag yéeféer yi bari giñ bari war na leen te bari rek amul njëriñ waaw bari rek amul njëriñ looloo tax moo ko xoolee ci biir alquran al karim yàlla li muy ŋàññi ñi gën a bari waaw li muy wax mooy ñi gën a bari xamuñ ñi gën a bari amuñ xel ñi gën a bari jubuñ ñi gën a bari yàqkat lañ ñi gën a bari kon gën a bari du solo si bañ leen xoolee ñoom ñu xeeb leen lool da xam jullit ñi sax bañ xoolee ñële wax dëgg yàlla ci nattab doomi aadama am na lu dugg ci seen xol waaye nag yàlla dëgëral leen ndax ku féeteeg yàlla ku ne it yàlla daf la jàpp
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu defaral ko lu ñu ooyee arish mooy yëxën boo xam ne moom lañ ko defaral muur ko mu nekk ca biir ndax ñu gën koo mun a aar moom sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakar nekk ca biir yëxën ma ànd ak moom di ko wéttali yonent bi jubloog yàlla boroomam subhanahu wa taala di ko ñaan. Boroom xam-xam wax nañ ne bokk na ca lam ko doon ñaan di ko wax mooy gis nga mbooloo mu ndaw mii nga xam ne ñoom laa àndal ñëw fii bu leen ñii faagaagalee dootuñ la jaamu diini lislaam du taxaw ci kaw suuf. Yàlla nag moo gën a xam li xew waaye kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëgoon na seen lim ne lim bi rëyut te it ñaan na yàlla mu jox leen ndam loolu yàlla jox na leen subhanahu wa taala. yàlla gën naa wax ak saxaaba yi itam ne leen ñu bàyyi seen xel bu baax ba Badar passé gis ngeen ba ngeen doonee Badar doonoon lu tuuti waaw lu tuuti ngeen woon ngeen xool ñi leen ñu bari ñoom seen bariwaay bi taxoon nañu xeeb leen yéen seen tuuti gi taxoon na ngeen naw ñële waaye lu xew ndimbalal yàlla wàcc yàlla dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dajee ba xewee comme dañ ñëw di caakaayu ñoo am doole tey lañuy rey ñi dem doxi suñ soxla ndax am sax ñenn ñi am xel ci ñoom wax nañu wax dëgg yàlla ñii ñu taseet fii de ñi fi nekk suñuy mbokk rek lañ ñëpp waa Makka lañ wala ñi ëpp ci ñoom waa Makka lañ nañ ñi bi bàyyi leen ñu ne déedéet ñoom ñoo bugg a daanu ci suñ kaw dañ ko jëflanteeg ñoom looloo tax ñett ca ñoom caakaayu génn gis ne ñoomi jàmbaar lañ laaj ana kan moo ñemee sempi seen ndënd kenn ku nekk ca ñoom samp ndënd mu doon ñoom ñett am na Utba am na Rabia am na Walid kenn ku nekk samp ndëndam ku ñemee génn waa ansaar génn ñu ne waxuñ leen ñun soxlawuñ leen ñun soxla xam nañ leen suñ mbokk yi nekk ci seen biir ñoo leen soxla ñett ña génn Hamza génn Ali ibn Abi Talib génn Abu Ubayda génn yàlla suñ borom subhanahu wa taala ci ndimbalam ci saxaaba yi wax nañ ne Hamza ka samp ndëndam te Hamza sempi ko Hamza ko rey Ali ibn Abi Talib kam sempi ndëndam moo ko rey Ubaydullah nag wala Abu Amir ñoom moo ka nga xam ne ñoo dajee kenn ku ne dafa jam moroomam lu ca mën a nekk ñetti ña génnoon nag ñoom ñëpp te ca jàmbaar yi Makka yi lañ bokk ñoom ñëpp lañ rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liy tegtale ne ab yónnent la yàlla ko yónni xamal ko lam ko xamal wan na saxaaba yi tudd ay tur diw sàngam fii lañ koy reye diw sàngam fii lañ koy reye diw sàngam fii lañ koy reye kenn ci ñoom jéggiwut place ba kenn ci ñoom moyut place ba ku ne fam joxoñ ne fii lañ koy reye foofu lañ ko reye ñoom ñëpp ñu rey leen rey ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom ay jaam juróom-ñaar fukk loolu doon ndam loo xam ne ndam lu doy waar la geeru Badar doon gëneel ca saxaaba yi nga xam ne ñoo ko teewee waaw doon ay médailles yu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tappal ndaxam sax yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo leen ko tappal ba képp ku ko teewee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina leen daan gendeeku buñ toogaan ci mbooloo gannaaw ga ku teewee Badar ku ne yow la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ngeen ñëw jege ngeen gën koo jege ñoo ko jege ñu bàyyi leen xel bu baax ngir waxtu wa ngir defin wa ngir gëm yàlla ga ngir dogg ga xewoon ca Badar ca biir weeru koor fukki fan ak juróom-ñaar mu doonoon ndam loo xam ne moom la lislaam njëkk a ndamu ci wàllu dajeeg yéeféeri ci xeex mu am solo lool te xewoon ci biir weeru koor ak lam xew ca biir weeru koor yépp taxut saxaaba yi lompoñ taxut ñu dellu gannaaw taxut ñu ne weer ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam weer yi nga xam ne ñu dañuy or duñ lekk duñ naan bëccëg duñ am fuñ dogoo waxuñ ko loolu yépp dañ demee ba mu préparé ba nga xamee ne yéeféer yi fars nañ éene pour jubloog ñoom xeex daf leen laaj de
waaw génn woon pour xeex de waaye nag ñii moom fas nañ indi xeex ak ñi saxaaba yëpp wax ju rafet waa ansaar wax ju daw yaram waaw ne ko dinañ la aar comme ni ñuy aaree suñ jigéen ñi aar la comme ni ñuy aaree suñ doom yi boo duggoon ak ñun ci géej gi sax tàbbi ci géej gi danañ topp ci sa gannaaw xuus ak yow buñ fay des sax ñu des ñun bokk ñoo bani Israël dañ waxoon Muusaa ne ko demal yaag sa boroom yaag sa yàlla ji yéen dem leen xeex ñun ñu ngi toog fi di leen xaar boo ngeen pare ngeen ñëw waaye ñun waxuñ loolu de mu ne ko ñun bokk ñu bani Israël ay yahud ñun liñ lay wax mooy demal xeex yaag sa boroom ñun ñu ngi ànd ak yéen di xeex ñu leen bàyyi duñ la bàyyi bokk ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kontaan waaw ba ñëpp xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kontaan yàlla dimbali leen wàcce ay malaaka yi xeex ak ñoom saxaaba yi yëg ne malaaka yi wàcc nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tibb ci suuf sànni mu dugg ci ku suuf sa dal nga dee ci yéefar yi loolu tax yàlla wax ko ci suratul anfal wa ma ramayta id ramayta walakin allaha rama wali yubliya almu'mina minhu balaan xasana yàlla nattu ca jënd leen natt yoo xam ne rafet la gis seen taxawaay gis seen njàmbaar gis seen dogu gis seen bugg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis seen bugg diine lépp feeñ ca loolu tax am na benn saxaabi fa la ñuy tëjee bu ñuy wax Xaatib ibn Abi Baltaa Makka la nekkoon moom it gàddaay bàyyi fa alelam bàyyi fa yëfam ndeysaan ñëw Madina ba nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngay waaj pour dem ubbi ji Makka dem xeexi ji ak ñoom dugal fa lislaam nag ngir jot na yéeféer yaa jeex biir Makka Xaatib yëg ko te sax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bu daan génn xare day nëbb fa muy dem bu buggee dem penku day wax ne xarfu xabaar yi day génn ne xëy na mu jublu boori xarfu de bu fekkee day dem càmmoñ xabaar day génn ne xam naa booytu boori ndeyjoor lay dem de daf daan nëbb fa mu dem waaye Xaatib nag ba mu ko yëgee te Xaatib moomu ku gëm yàlla la dara manqué wut ci gëm yàlla ku teewee woon Badar la nga xam ne ku ko teewee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na la sag mu bind leetar jox ko ndaw soo xam ne su ñëwoon Medina la di ñibbi jox ko ndaw sa nëbb leetar ba roof ko ca biir léttiya ca kawar ga la ko def léttaale ko ca biir lam cay wax ca leetar ba sax aayut mooy bàyyi leen seen xel kat Muhammad a ngi waaj a ñëw de sallallahu alayhi wa sallam te mu ngi ñëw ubbi si Makka loolu rek waaye loolu bu fekkoon ku dul moom la ak te mun naa uuteeg moom yàlla wax yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko am na ndaw soo xam ne day mu ngi ca fu ñuy wax bi'ru Rawha am na leetar buñ ko jox mu ngi ko dugal nag ca biir létt ya yónneel ñu nangu leetar ba ndax mu ngi wax fi nga jublu bokk ñu tenam yónni Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ñu deew ba ca place ba leen Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax di fekk fa ndaw sax génne leetar bi nga amee mu ne amewut leetar ñu ko am kañ mu xëccoog ñoom ñu génnee leetar ba ca fañ leen wax ne fa la ne làmb ko fekk fa leetar ba ñu génne ñu delloo si ko gis ne Xaatib ibn Abi Baltaa moo ko bind Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oo Xaatib ku teeyoon la sallallahu alayhi wa sallam moo tax teey lu baax la nit def dara rek nga atte ko wala nga wax ci wax ju ñaaw wala nga def ca jëfin bu ñaaw gannaaw ba nga rëcc ko loolu lislaam soxlawu loolu yëpp ñu ngi koy jàngee ci biir weeru koor ak xew-xew yi xew ci biir weeru koor di teey di wax nangam nga laaj ko comme mu ngi fa laaj ko lu tax mu wax ko nu mu ko waxee waaw ndax waxin mun naa baax ñu nettali ko waxin wa ñëw ñaaw te fekk borom waxewu ko noonu defe nit mun naa ñaaw ñu gisee ko nu ñaaw te fekk demewut noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Xaatib lu tax mu jëf-jëf ji Xaatib wax ko lu tax mu def ko ca Makka kat dama fa am ay ndimbal am fa ay doom am fa ay yëf yoo xam ne dama bëgg ñu aaral ma ko looloo tax ma bëgg su xabaar bi eggee ñu xam ne man maa leen ko wax bu ñuy yàq wala bu ñuy daane wala bu ñuy rey wala bu ñuy def nangam su ma ñooñ ña fa ne duñ leen lor duñ xam ne man maa leen doon dimbal loolu rek la de waaye nekku ne dara la wàññee ko ci suma gëm yàlla Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nga xam ne moom wax dëgg yàlla ku tar ci diine yàlla la ku fonk Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam loom déggam lam ko may mooy Xaatib
ab naafeq la mu ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko may ma rek jox ma ndigal ma teggale boppam rek baatam bi may ma rek ma rey ko ndax kii ab naafeq la kii baaxul. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu tax ñu tudd xissa bi lam ko tontu ñu déglu ko bu baax. yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam yaa Umar xanaa xamuloo ne Xaatib mii bokkoon na ci ñi teewee woon Badar. xanaa Umar yow xamuloo ne yàlla mun naa am ne dafa wax waa Badar ne jéggal naa leen def leen lu leen neex. ci loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee Xaatib ibn Abi Baltaa dara mayut ko loola lu dut lim teewee woon Badar mi nga xam ne moom lañ doon waxtaane léegi. Badar doonoon ndam loo xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom la njëkk a may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daje mi dajeeg yéeféer ñu xeex ak ñoom te mu xewee woon ci biir weeru koor. li tax ñu tudd ko itam mooy fàttali ko doomi aadama yi pour ñu xam ne weer wi du weeru nelaw rek, du weeru ker gu sedd, du weeru place bu sedd, du weeru bañ a liggéey, du weeru tayal, waaye weeru cawartaande la, weeru dox soxla yi la, weeru faj aajo yi la, weeru góorgóorlu la, weeru liggéey la, weeru jublu ci suñu borom la subhanahu wa taala. ba beneen jamono danañ waxtaane ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne moom la ñuy dégmal bi idnillahi taala, lañ ca war a góorgóorloo, lañ ca war a def ba keroog ñuy egg ci joxe muddum koor, ba keroog ñuy egg ci nu ñuy feetoo iid. la jiitu iid tuuti mooy ñu fexe gis di xool weer di ko gis, buñ ko gisee yëgle ko, ku dégg ne weer wa feeñ na nga gëm ña ko wax, ñun ñëpp ñu ànd nekk benn di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu oor taxawee koor bi ni mu ko santaane, ñaan ko mu nangu ko, ñaan ko mu fulandi yool bi. di gërëm ñi nga xam ne tam ñooy taxawee programme bi, di leen ñaanal yàlla xale leen yàlla def leen mag yu ñu barkeel. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.